asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa daaira Taysirul Xasir li waral ma ànd ak yéen xam ngeen ne daaira yëpp ay murid lañ ñu bëgg sëñ Tuubaa lañ ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa lañ waaye li tax ma jóg ànd ak yéen te bëriwuma leen ak kenn mooy da ngeen di niti alxuraan kuréel bii ñëpp di ay sëñ daara di jàngale wëlbatiku nag defu kuréel di yëkkati xasida ñaar yooyu ngeen boole nag moo tax ngeen jaral ma bàyyi lépp ànd ak yéen ba ci sëñ Tuubaa ngeen jàngal ko alal muntaxaa di xasidaam bindal ko kaamil muy alali sëñ Tuubaa moo tax ma ne leen woon kaamil boobu dimbali leen ma tàmbali bopp bi ndax damaa bëgg jëf ji fu mu dem yóbbaale sama jëf mu dugg ci biir yéen lii ngeen am ci man ma indi leen ba ci sëñ bi murit yëpp laa fonk waaye lii yéen képp a ko mën a am ci man wala ñu ko mën a am ci man bëriwul li ko def nag mooy sëñ daara yu futtiku di jàng xasida nangoo defi kuréel te kenn ku ne yor daara loolu ma jaral lii kon nag ñu ngi leen di seere ci kanam sëñ bi te leen bàyyi ak sëñ bi moom ngeen liggéeyal mi ngi nii yéen a ngi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mu ne gannaaw sëñ Abdou teew na wax na ñu dégg mu ne loolu doy na sëñ mu ne ndax loolu dara lay tuba ci sëñ Abdou mii waxoon na ko ne ko da nga liggéey sëñ Tuubaa mu ne loolu ba ma koy wax dama ko waxee xaal waaye lu nekk la mu ne te loolu rek la nekk mu ne daf ko waxoon ci làmmiñam ba mu liggéey ci xolam mu ne waaye teg na ci bëtam mu ne waaye yëngatoom ñëpp lépp liggéey sëñ Tuubaa képp la mu ne loolu dara bettu ko ci xanaa kay ñaan ci baaxu sëñ Tuubaa ci ngëneel la ci daraja gën koo gàddoo tawfeex suñ borom gën koo gàddoo tawfeex sëñ Tuubaa sëriñ bi tawfeex rek la tawfeex boromam la kon nag ñoom ko koy ñaanal suñ borom gën koo gàddoo tawfeex sëñ Tuubaa te ak wér jiitu ja ak fan bu gudd boo na kàttan gën a mën a nekk ci liggéey ba mu gën a mën a nekk ci liggéey sëñ Tuubaa gën cee gën a bëgg ak liggéey loolu rek mooy si diggante moom loolu rek la ko ñaan ngeen dégg ko ngeen seere bu baax mu ne lim seere ci leen sëñ te it wax dëgg alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Tuubaa alxuraan mooy léppam bu la suñu borom taw fexelee ngeen bokk sëñ Tuubaa bëgg alxuraan yàlla dafa leen taw fex ngeen am ko mokkal alxuraan wëllu bu jëmaat sëñ bi tim xasida yi di ci liggéey sëñ bi mu ne loolu seere so mu leen seere wax na dëgg dara des ci mu ne kon sax leen baax te ñu ñëpp ñu def loolu ab soñ mu ne na sëñ bi di si jëtte rek nay sëñ bi si jëtte rek suñu kéem kàttan kon jërë ngeen jëf mu ne ñoom leen di sant nag mu ne taxawaay boobu ngeen def nekk ci liggéeyal alxuraan ak xasida yi di ci liggéeyal sëriñ bi mu ne loolu am ngeen cant gu rëy rëy suñu wàllu bopp ñoo ngi leen di def soññ di leen bégge bu baax a baax di leen wéttalikoo bu baax a baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf bisimilah na ñëpp taal seen loxo bisimilah. xam naa yéen sëñ bi beral loxo ci la bokk. waaw mu ne xam naa yi nga xam ne yow la doon nekk. waaw sëñ daara yu ànd dafa kuréel. bindub kaamil di ki yëkkati la xasida loolu mu yàggu ma sàmm. sëñ taw fi yàlla. أردت ببل الله من كل مفسد وربي كفاني كل ما عنه خنها يقول لي الباقي مواهب مكرم ورقى بما لقار فلا سوي النهى ربطت دياري باختيار الذي له بقائي بلا در أمري تجرها مدادي وأقلامي وروحي وجسدي لباق كريم لبقائي جرها
والميدا في البحر أرديت مدرها هداني بالماء المسير في الميدان وسيري به لله دون المنبه أديم سبور الله سبلا مخلدا ولي قاد رب البشر والبشر من